mu wax ni saayite mooy jumaa ju mag na fi am tuubaalati bi ka tuub naa tey tabax yaa ngi jëw di mbokk taalibe yi ba léegi rek ñu ngi ko ànd ak soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café fii ci résidence Xaadimu Rasuul bi nga xam ne moo jàkkaarloo jumaa ji su ndaw yu am solo yi nga xam ne moom la ko baax kii def waaye ba léegi rek ñu ngi gis noonu Ahlu Café Touba Pince si njiital jëwriñ Baye Talla Gueye ginnaaw ba nga xam te ni nag mbokki taalibe yi ñu ngi ci waar wi kon xam ne nag ahlu soos ñoom tamit ñi soos waaye nag Baye Talla mi ngi rancé mburu yi ginnaaw ba nga xam te ni lépp soos na ko ngir séddoo bi nga xam ne moo di commission yi ñu ngi koy jaajëfal bu baax di leen fàttali rek fukkeelu fan la ak juróom-ñeent fii ci résidence Xaadimu Rasuul waaye gis ngeen équipe café gi nekk noonu njiital jëwriñ Sëñ Daam waaye gis ngeen Serigne Saliou nekk noonu ci café gi naan xam ne suukar nañ ba noppi waaye nag moom tamit nag kon xam ne ne jàmbaar la ñoom tamit depuis soo ba léegi ñu ngi bàyyi lépp nga xam ne jàpp nañ ko ñëw fii ci résidence Xaadimu Rasuul ngir jàppale ki nga xam ne moo di sang bu tedd bi soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café Touba ci liggéey bu am solo bi nga xam te ne moom def si jaamu yàlla yi kon xam ne ne waxtu yu mën nañ ne lu ci des daanaka ndogu jot bareetul waaye nag commission bi nga xam ne ñoo yor café gi ñoom tamit ñu ngi ci café gi ñii suukar ñii tàngal di tàngal waaye nag ñi nga xam ne ñoo jël si café gi ñoom tamit ñi ngi ñëw ñu leen di solal café yi waaye café yi nga xam ne war a dem ci commission yëpp ñu ngi koy yóbbu kon tamit ñu ngi leen jaajëfal bu baax ci liggéey bi am solo boobu nga xam te ne ñu ngi koy jàppale sang bu tedd bi waaye kon xam ne Ahlu Café doo ñoom tamit ñu ngi ci waar wi kenn demul ñu des kon xam ne ne ndox mi tàng seddal nañ ko ba mu sedd guy waaye nag dëgg ci ay mbuus ngir bokk taal bi xam ne ñoo ne ci couloir bi incha allah te yàlla dogal ne lépp li nga xam ne moo am ci lal yi day am ci couloir yi kon ñoom tamit ñoo lañ jox li nga xam ne moom ndox mi macha allah ñu leen di jaajëfal baax ci liggéey bi am solo boobu waaye kon xam ne tey nag suñu yaay Fama Sall kon xam ne dafa jóge ba Foundiougne indi teranga yu am solo ngir jébbal ki xam ne mooy di soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café Touba waaye nag soxna si kon xam ne dafa génn waaye nag sant na ko bu baax gërëm ko ci teranga yi nga xam te ni moom la jëlee Foundiougne indi ko fii ci dëkk bu tedd bi di Touba ci ndog yi nga xam te ni moom la soxna Mame Issa Mbacké def kon soxna Fama Sall ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bu am solo boobu noonu di moom dong teewoon dong doy na sëkk wantuma nag mu indi ay xéewal kon it ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex te sàmm ko te aar ko ba léegi dam mbokki taalibe ñu ngi toog ni ci lal di taaxiru li nga xam te ni moo di waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xam te ni moo dog bi kon xam ne nag sàppe yi ngeen gis ni yëpp rek Ahlu Café Touba yokku yàlla si njiital jëwriñ soxna May Bousso suñ maam Thierno suñ yaay Fat Diagne suñ naar ak suñ Xaadim suñ maam Cheikh ñoom bu ñu la limee rek ak soxna Maam Jaara Mbàkke mën na lim na ñëpp ñoom ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi foofu noonu ku ne xam ne ne daaw ak ren dañoo ñëw fii ci kër Sëñ Touba bi xam ne mu ne si jumaa ji waaye nag ànd ak ba léegi soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café ci liggéey bi nga xam ne moom soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café di liggéey si jaamu yàlla yi nga xam ne waxtu dog bu jotee fu la leen di bawoo di ñëw fii ci kër Sëñ Touba bi nga xam te ni moo jàkkaaroo jumaa ji ngir fekk fii ndawal yi nga xam te ni moo di ndawal soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café Touba yi buñ fi ñëwee ñu dalal leen dugal leen ci sàppe yi ñu daal di toog di taax li xam ne waxtu bi incha allah ngir ñu amal nga xam ne moo dog bi waaye leen tàll loxo baax ci liggéeyal Sëñ Touba bi nga xam te ni moom la soxna Mame Issa Mbacké liggéeyal jaam yàlla yi képp xam ne am nga addi bi nga xam ne mën ko fay indi wala nga am li nga xam ne bëgg ko barkeeloo boo ñëwee kër Sëñ Touba incha allah diñu fa fekk bi si kër Sëñ Touba bi ne si jumaa ji kon ba léegi rek gis ngeen bokkaal bi ñu ngi toog ni ci sàppe yi kon xam ne nag sàpp yi mooy sàpp yi nga xam ne ni fi la ko baax kii nekk ni soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café ay mbokki taalibe ñu ngi toog noonu taaxir li nga xam ne waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xam ne mooy dog bi waaye nag den fàttali fukkeelu fan la ak juróom-ñeent fii ci résidence Xaadimu Rasuul bi nga xam te ni moo jàkkaarloo jumaa ji macha allah ngi seen suñu yaay Fama Sall mu tamit ba Foundiougne ñëw fii tey ji indi fi teranga yu am solo ngir jàpp li nga xam ne moo di soxna Mame Issa Mbacké waaye gis ngeen suñu yaay soxna Rama Sakho ñoom tamit ñu ngi doon toog tamit ñu jàmbaar lool ñoom tamit kenn lañ ci soxna si waaye nag gis ngeen sàpp yi góor yàlla yi ba léegi rek ñoom tamit ñu ngi toog di taaxle moo di waxtu bi incha allah ngi di am nga xam ne moo di dog li gis ngeen équipe café yi ginnaaw café yi ñëw nañ ñu ngi koy tasaare si nga xam ne moo di lali ñu si ñoom jëwriñ Sëñ Daam Ngom ak Sëñ Góora ñoom tamit jàmbaar lañ ci waar wi leen wax ne rek wéy leen di seetaan seen télévision Ahlu Café TV ngir mboolem information bi xam moo boboo ci liggéey Sëñ Tuubaa di leen ko bëral mbokkam boo seetaanee aboneel commentaire ngir ñu doole ñu saas jërë ngeen jëf ba subaati jàmm